Yonent yalla bi sallallahu alayhi wa sallam bis don na nemme ku soxna sa ñuul ko don balé jakk ji ndax amna ku mu su joytu mu feñ ci ay kaddom ni mom kenn jox ko yitté kenn bayu ko xel représenté wul dara kon li ben bataxal la bu jëm ci bép bay wala yaay wala jëkkeer wala jabar wala andando bu goor wala andando bu jigéen wala ci bép famille tamit wala ci ñepp ñuy and da ngay gis doomu adama bo xamantene mom ñi mu nekkal dañuy yëg ni ki mom ku am valeur la ngir baax bi mu baax wala top yalla bu muy top yalla wala musam wala lewetam wala jambaram wala régler bu muy mëna régler ay situation wa ci benen note bi da ngay gis ñu bari nak ci nit ñi nga xamantene kenn xolu leen ngir ñom dañu japp ni ay nit simple lañu donc kenn joxu leen yitté laaj bi nak moy ak jamono ni muy démé ku mel non le da fay dem ba japp ni mom kenn joxu ko yitté bal nit ñi sax bëgguñu ko lolu mën na ko yobé ba xolam dal ci fever mu japp ni nit ñi duñ ko sanni mën na dem sax ba du bëgguti dara ci dund bi laaj bi moy lan la lay wañil bu nekké masalan yow yaangi laccé tay mbolé mu dom ki la dégg la ku la déggalul ki ci mokal alquran ak ko xamanténi dafa yëm dong ci def ay julléem bal nga laccé tax ki nga xamanténi mom da fay moy yalla lan la lay wañil yow jëkkeer ci nga dijënti laccé sa soxna ba nga dal di koy yëglo ni yow yang koy bayyi xel lan la lay wañil tamit yow soxna fi nga yëgal sa borom kër ni yow yang ko yitté wo diko bayyi xel ni bu fi nekkul dafa melni mom yaangi ci lendeum lendeum lan la lay wañil bo téléphoné kenn sa mbokk mi nga xamantene mom nit ñi duñ ko jappé nit bu simple lan la lay wañil ci nga dal di dundal xolu ñi nekk sa wet ci jox leen tuuti yitté